Salam alaikum. Salam. Kok Seigne Aliou? Waaw. Ah yow rar nga di? Wa mané may to sama kër ni dé. Ah woné man may ni sama kër dé. Ah. May ni tok sama Cheikh. Cheikh gétt gi dé. Ah. Waaw. Mané bo djégué djuma djé wolé may tok sama kër. Ah, téng fét do xantou way ñu dem sét sék. Hé, sék da ma dikké dé. Ah, way xam nga tay la aljuma sék mom dég sa way aljuma mom du dikké dé. Ah. Ah waaw comme ko sék mom Espagne la nekkon ci rew ma di def box waaw ba ñibi ci Sénégal hein woñu haf ñu ci bopom ah kon nak war nañ ko fonku dal ah waaw baax na kon après bañ ñu dajé ah waaw ñewul way États-Unis waaw wax nga dëgg États-Unis la ah États-Unis d'Espagne États-Unis ah waaw États-Unis ah mané so rewul ni ben la di danaka di waaw les mañ ñu dajé ñu dem fa waaw ñewul ñu dem kër sék so way aljuma rabbi du dik baax na ba ci tax kon ci kanam baax na leg wa assalamu alaykum wa ñaal way ni la ko kor wa ñu ne rek ci kor di dem mom tang la def ko ke wada metti mom su tu dekk bi legi ni eh dekk bi ke mom tang di jeur jeur la def waaw hay way malika beuri na souf di nun tali karo xawma kan nam koy am rek tali karo mom dingam am fe ma jaar kero ko fele ci geejo way ah geejo way tarka la baxna de wa jangi liggey de xamna tali karo yi day yag rek way dana ñu wa jangi liggey de baxna dal tali ram mom cañ ak bele jëm tarka la aljuma tay gi nak mom tarka la da ala do mom defa nice gu neex nice gi mom ho damay fatali etatsini lolou suma dan dem entraînement fajar gi ba nees bi di daw sama kaw ha nees bi daw sama kaw moy duk di dori ko Nes dafa neex. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Persek, namo na la. Eh waaw sama champion. Persek, na la gis? Waay, ma ngi ni. Ya nga am jam. Waay, sa trek. Kañ nga fi? Waay. Tarkal après sa combat bi non. Waaw. Bi ma la joxe koori non, delu wat na waye. Bi pamam ñu na amé dotuma delu boy. Deug la, mais nako fofu. Waay, fofu neex rek. Mais Sénégal yi da neex de. Waaw, lool deug la. Tara nga koy fay yow. Ah. Sama combat bi la ma ci joxone yalla def lepp antuna tium sax xé buma lolou ñepp ne ma na ma fo jangé xex ma na per tian sax ma wax jox waaw mais contane na ci lolou bu baax per aba tian waaw per aba tian mo waram na bi affaire bi xam nga bu demé nonu mané na ñew tamit xam nga do affaire yi xaw jaw na yor mais dañ ñu def ñu xam na mo yalla baax rek waaw champion ko tian ci lolou koor gi ni xam mo na la indi su koor koor tium ah wala avola bi 50,000 la ah koy li mom nexati na di wa per yow li nga dafa dak li ah li nga dafa dak li xam nga man dama bëgg chaayen wa lolou deug la mom dana chaayen mayen fayena ci rek wa lolou mom deug la mom ah mais yow tamit faté wo ko le am nga faté wo mo ko bax nga dé wa lolou deug la ndax bu la nexon li dula ci fek deug la père han deug la père tarka la li mom waxuma la yow way sama romi champion yi sa nañ koy def deug la père deug nga ndax ke la rombu ci mbedd mi rek na la dom bu suba sa raxel guru gu wex rek boko xamé sax bo amé teranga jox ko ci deug la ah ndax yene na la jamm deug la rawati na nak ki la jox ar dem appliquer ko ñepp contane père mo deugar be ay père ndana wa contane moy mala gëna bekk père dikkel waaw dikkel wa barké sawru ramadan amen père dikkel you are the sign you know what I'm saying how are you doing man thank you so fun fan you say you know what I'm saying contane dik mais ñu ma jabar bi inshallah wa xamna na fi jaraat waaw so yalla def champion mais ciu way waaw contane na re xolal ni la koy yobbo deug la waaw jogal mom ci per way fere wa sa way ok per Yes me how are you nice cool et la zone yak nako rek deugul lol yeah fine no deugul lol sek yes down please
sit down way la sec ye toglen way kay ñu ni toglen ni tok tok ah ñun ay magatu correct la ñu ñaan xadi fi nek na da wara may balé yes man down sis ci down down sit down down sit down wallah de sa sago wuñ sax mala duñ dé sek mi ci sago wuñ ah wuru dé sa da melni tay mom sama suko da mel ram bax ñu dé xaar mu duggal sama tv sax cool nice yes man sami yeen sama xarit ngeen quoi fatou demu dara to kenn do fatou demu boy dembu mu ngi ni ci ginaaw dembu tay sori wul quoi baru suba mu ngi ni ci karam ni dara da fa ci quoi yi ngay ut nak ci difa yi lay saw yeah waaw yi yeah yoy yu baxul yi melna ni giso suma ko deppe damay am bi yessa ci sec waye nak tay mom bëgg na ñu waxtan ci ci am ma ñu ñëk waaw sec ñu rek la ma jox ndaysan ay ñoo alewu ci ci jaata ndaysan hein ay ma ba joxu ba yeah la jor job waaw ci waaw gayna yoy waaw hein doon xéxal bu sénégal bu mëndo fël hey mon patay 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 da nek kayo patay la jambar ay jambar la ci champion yay patay 1963 waaw bam démé États-Unis ñu nan champion du monde ci ana champion bo xal ñu ko sék na dekk Sénégal bam ñëwé gayn xolal football lako fété king yeah king moy gayn bobu tañ waxon mom moy champion d'Amérique waaw mom mu gagné américain yépp am kenn ku ko mëna gagné waaw mu nékkon le king bi waaw ah yeah man gay bobu ma ngi nekk champion d'Afrique gagné na ñëpp ci box waaw wa ci lañ ma jël ci ya ma dem fofu ñëppuma yeah ma japp ko ci 2 secondes yeah ma kaw ko kaw 2 secondes moy wala ah yeah c'est dañu wañ yeah ay yeah cha il vont gagner def bi comme ça yeah comme ça yeah comme ça ñoy ñibé waxon na la bu ñu yeah bu len dim boy tok len ah sék yow ko numéro gisé ni da nga no accord gi ni li nga jaxla fi sama xol mo sédd yow ki mag ñu ñu fataliku demb ñoñu amuñ morom ay champion lañ dañu xex pour Sénégal ci xex pour derbi nul ci motax bi ko fataliko yeen tay da ngeen di concentré ku ci mel Cheikh Amadou Bamba xadi musu yeah bay may wax ci mëne may mo ma ñew boy da ngeen di concert sa bu uñ sa ba tay ci sék tay lañu dur tay ci saway da manik tay tay xar ma tok ci baam bi ya dede mok dama ko setané fi ngay deju nga tok fi ñew fekkal fi quoi di nox saway sek tay ni sugar a gaaji ma jini ha lay ci saway lay la khadim amerik sek der la man bama setané bi ne yot bi waji ne yot bob bi bu ko sek ne talax waji ne kep dama jom une seconde loko ne frak fop la jugge fi da wetes 1 minute yegumako ma mom lay teul rek bam dang la do teul rek tele bi fuk ko bi ñu dalma fi gis nga motam am li rayda la ilaha illallah dafa soore no man mom kero ki la jugge da wetes 1 minute tayegumako ndax contant laylo 1 minute ci ñukoy baye xel fekke ju ñu seen ginaaw ak yoon wor sax ko yurdu way de wor de ma ne xaw fuñu jaar sax man jay man fa jay man fine Ah, so I can't man find love. Yeah. Yeah, child man. Child. Yalla jox la rek ma dimbalé lako
personne. Donna. Lui non déjà. Donc là. Donne nga nan. Donne nako ci Dakar. Nanal ndax de nga. Tian may ma. Ya ko beul. Ki nangul nan. Hein? Nan nan. Donc donna c'est que. Hein? Donc donna. Personne. Nice, cool.